بربكم من اللعين فالله خير حافظ مهين فوزوا بربكم من اللعين فالله خير حافظ مهين فوزوا بربكم من اللعين فالله خير حافظ من دان بالإيمان والإسلام وكان بالإحسان ذا إدمان سفي من كفر ومن تفسق وسر عبدا للجنان يبتغي خروج القلب من كل كفر مؤمنا بربي الفق النفوس سلام سائر في سائر بلا قدر وخير بركة الإنسان له الجميل به يفوز بقبول الولي الله يعطي بزاين وباطن للمزيان كرامة الولي الله يعطي بزاين وباطن للمزيان بما شكرت للإله كما به جاء رسول الله ميلوا بما شكرت للإله كما به جاء رسول الله وجاد وجهي للذي يبي الملاك سبحانه ربا تعالى أسألك اللهم زكانا لك دواء الجسم والإعانة ذلك من فضل الكريم أيسر من كل ما كان يسيرا يسر اكفي جنابي يا إلهي نورا وسوء واجنب لنا ما سرا مددت للكريم أيدي رجاء إن الكريم باب لا يرتجى مددت للكريم أيدي رجاء إن الكريم باب لا يرتجى رمت المعافاة بخير من لنا والعفو في الدين وأخرى ودنا رمت المعافاة بخير من لنا والعفو في الدين وأخرى ودنا دري معايا بجاه خير من خدم لخير مخدوم سممت للقدم تقتلوا فجاد بالإنسان فلا وما الخبر كالغيان فوت أمني له وأكتفي بساد فالموتى كفى فليكتفي هديتني بجاه خير
تقبل الجهاد وأنجنا بكسر اعتداء في أبد وجمال الاهتداء يسي Alhamdulilah wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokk Bagdad Vision TV ñoo ngi leen di nuyu baax di leen ziar di leen baal wax te di leen baal tey jii la 5 juillet 2025 mel ni ñu ngi fii ci Daarul Minam Touba Thiel mel ni tey jii suñu ñaari maam yu baax yooyu Serigne Mor Khady Sy ak Serigne Malick Bassine ñu leen di màggalal tey jii bis bi nga xam ne moom lañ ñu demoon fële ci gànnaar fekk ba Cheikh Amadou Bamba Khadimu Rasul tey nag ñu ñëw fii ci màggal gi mel ni ñu ngi fii ci waañi Serigne Cheikhouna mi jiite waa waañu yëpp mel ne fi mu toll nii tey moom la ñu war a fas yéene si xala waxtaan si soxna ginnaaw bi ñu la nuyoo siyaara la dañuy laaj maanaam waañu liggéey bi naka la demee woon ci suba ba tey ak programme màgg gi nekk ngeen di demee woon. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ñoo ngi delloo nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di jaajëfal mbooleem koo xam ne yaa ngi teewlu site bu bii nga xam ne mooy jël wàccaayu màggaluk wala boog bisub màggaluk Serigne Mor Khady Sy ak Serigne Malick Bassine di leen jaajëfal bu baax a baax di jaajëfal mbooleem waa site bi gannaaw loolu it ñu ngi ci liggéey bi ci démb ba léegi sax lañ mën a wax waaye rawatina tey ci suba nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu waañ wi dañ ko ànd ak mbokk yi ànd ko ak mbooleem mbokki taalibe yi ànd ko ñëpp bàyyiwuñ kenn rawatina mbokk yi nga xam ne ñoom ñooy waa ahlu salaamatu wal hidaaya di daayira bi nga xam ne ñooy daayira bu ndaw bi ci njiital Serigne Moustapha Fatima ak mboolem ñi ko seqal ñëpp ci góor ñi ak ci jigéen ñi ànd ak Serigne Jiri Mbacke it moom mi nga xam ne it moom it ñoo ànd ak moom liggéey bi ak sëñ Fallou moom soxna Anta Si moom sëñ Malick Bassine moom it ñun ñooñu lañ def ñu doon jëwrin yi nga xam ne ñoo nekk ci waañu wi nekk ci liggéey bi loolu nag moo tax ci suba ba léegi ñu ngi ci wax dëgg yàlla ànd ak mbooloo mi ñu am pas-pas lool am pëseef am yitte am ab taxawaay bu rafet boo xam ne wax dëgg yàlla kenn ku nekk ci ñoom lépp loo xam ne it war nañ koo def rek kenn ku nekk day njëkkante ngir bëgg koo def nga xam ne loola moo tax liggéey bi jàkk loola moo tax liggéey bi agsi fii mu agsi ci wàllu xéewal yi mooy ci suba daal wax dëgg yàlla defar nañ ay bernde ci ay ndékki yu am solo yooyu mbokk yi def nañ ko ba séddale ko ba noppi te it ñu ngi nii ci añ yi daanaka noppi na sotti na fi mu toll nii ngir xaar ndigal rek ñu jot ci ñu mën koo séddale moo ci des nga xam ne ci suba ba léegi daal ñoom kenn ci ñoom noppaluwut ñoom ñëpp ñu ngi ci liggéey bi kenn ku nekk it wax dëgg yàlla lañ la jox mate nga ko sëkk ci mboolem li nga xam ne moom lañ la jox teg ko ci sa loxo ñun lañ teg ci wàllu waañ wi joxuñu wàllu liggéey bi jëm ci wàllu ñam yi moo tax sellal nañ ko tey toppatoo nañ ko tey def nañ ci yitte ba agsi fii kon la ca des nag mooy séddale ko dënale ko mu jàll ci mboolem mbokk yi ñu xéewlu ñaan suñu borom defal ñu ci tawféex ñun wàllu gii lañ fare moo tax xam nañ ci loo xam ne wax dëgg yàlla maîtriser nañ ko lool ci démb ak tey ak yi weesu yëpp mooy nag taxawaay bi ren bii moom dafa am spécial ndax li tax mu am spécial mooy dañ ko bokk ak suñu mbokk rawatina ñi ñu ko daan àndal muy waa kër Baye Góora Ba di waa kër sëñ Modou Mbacké Sy doon taalibe sëñ Modou Mbacké Sy sëñ Modou yabal leen fi ñu bokk ci kër gi ànd ak ñun liggéey bi ñoom biñ ñëwee dañoo engagé wu daal ne nañ leen jox ñoom juróom-ñetti mbana ñoom ñu taal ko nga xam ne ci seen engagement bopp la bokk li ci des nag mbokk yi daal di koy séddoowaat ci biir nga xam ne taal nañ fi fukki mbana ak ñett yoo xam ne wax dëgg yàlla yëpp soit noppi na di xaar kilifa yi julli ñu sëlmal ñu jox ñu ndigal ñu séddale ko loolu daal moom moo des ci liggéey bi waaw. ñun nag wax dëgg yàlla ndekki yi ak añ yi daal waaw moom lañ programmé xam nga defee ne xam nga tey day guddi tam xarit te li ëpp ci nit ñi bu ñaanee rek dañu daal di dem ci seen kër yi daal di reer yi moo tax xañ na ñun préparé wuñu reer waaye nag añ yi nga xam ne préparé nañ ko ak ndekki yi daal moom toppatoo nañ ko ba mu jaar yoon waaw jërëjëf. gën a yomb nag mooy def nañ ci ay réunion yu bëree bëri mooy kilifa yi nga xam ne ñoo jiite liggéey bi ngànk ko bu ñu ci tuddee sëñ Mourtala sëñ Elimane Ndiaye sëñ Mourtala si moom sëñ Abdourahmane ak sëñ Saliou ak ñoom ñi nga xam ne ñoo seq liggéey bi ñoom kilifa yooyu waxtu wu ne dañ daan woote di wax liggéey bi ba bërki démb rek woon nañ ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci waañ wi waxtaanee ñun waaye biir loolu li tax liggéey bi gën a jàppandi te gën a jàkk mooy ahlu salaamatu wal idaaya muy daayira bu ndaw bi ñoom ay jàmbaar lañ ay boroomi pësteef lañ ndax li ëpp ci liggéey bi ci seen loxo la tege ndax loolu ñoom dañoo organisé woon démb tey doog a ñëw moo tax bi liggéey bi agsee fii mu yomb ci ñun lool ndax ñoom lépp loo xam ne war nañ ko def ñun dañ leen di joxañ rek ci njiitul sëñ Fallu si moom sëñ Modou Boussa moom sëñ Malick Bassine moom ñoom ay jàmbaar lañ yoo xam ne wax di ak mbooleem ñi mu àndal équipe bi mu àndal kenn desut mbooleem ahlu salaamatu wal idaaya moo xam jigéen ñi la moo xam góor ñi seen taxawaay daal organisé nañ ko rafet na lool te it boroomi pas-pas lañ doon boroomi yitte gis na fi mu toll ñu ngi nii gis na dajale nañ bool yëpp ngir bëgg koo raxas bu ko defee daal di séddale ñam yi te loolu lépp ci seenu taxawaay la amee
moo tax organisation bi moom waxtaan wu am solo la daan la laajoon moo tax matale nañ ko ndax bis boo ciy jëm la lay dimbale mooy nañ ko def joo gis ju ne nañ ko waxtaanee ko jiitu ay nit bu ñu seqee dara te bëgg mu jag nañuy daje di réunion di waxtaan su ko defee lañ bëgg mën nañ koo am waaw darañeel kàddu gi daal mooy taxawaay bii ñu am ñun ci kër gi am ko ci liggéey suñ Mor Khady ak suñ Malick Bassine dañuy ñaan ci kattanuk suñ borom ak ndimbalam suñ borom gën ñoo dimbale ba suñ ñaari maam yii nga xam ne ñoom la ñu liggéeyal di leen ñaqal ñu di ko gën a man di gën a am wér gi di gën a am kattan gi di gën a am ay xéewal yoo xam ne dañ koy def ci biir bis bi ndax kuy wàll yaani ku ne sa dëkk dafa tëggut waaye rawatina nag ñun liñ am damay wax ne ñun liñ am kenn amu ko ñun kenn amu ko ndax liñ am mooy ñaari maam yoo xam ne kenn ku ci nekk doy na sëkk jamono mët na sëkk jamono te ñoom sëñ Tuubaa yi kese lañ seen lépp sëñ Tuubaa la moo tax ku bokk ci ñoom ak koo mën a doon ak foo mën a ne war ngaa xam li nga bokk war ngaa xam fi nga bokk war ngaa xam ki nga doon loolu moo tax nag ñun suñu yitte ak suñu pas-pas ak suñu taxawaay jëmale wuñ ko fenn ci lu dul liggéeyal borom Touba waaye jaarale ko seen ñaari jëmm yooyu muy sëñ Mor Khady Sy ak sëñ Malick Bassine di wàcce suñu kàddu di ñaanal kilifa yi nekk ci bopp bi muy sëñ Mourtala Sy moom sëñ Malick Bassine ak Cheikh Ibrahima Sy mi nga xam ne moo fi toog jotaay bi sëñ Mor Khady Sy ak mbooleem mbokk yi suñ borom yokk seen i fan yokk seen i wér te kattanal leen te dool leen taxaw wasalaamaaleykum wa rahmatullah